auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Touba Xadim Rasoul asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan foo leen mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu aq di leen bal aq di leen ndokkeel ci at mu bees mi waaye di leen ziare bu baax a baax ci weer wu tedd wi ñu nekk muy weeru muharram mbokk yi ñoo ngi fii ci Touba ci Daarul Xuddoos ci bayti ci kër Serigne Touba Cheikhul Khadim dañuy daal di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mountakha Mbacké mi fi nekk ci bopp njabootuk Serigne Touba mu yàgg fi loolu te wér waaye noonu la ñuy ziare ak a ñaanal sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne ni moo toog jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp ak mboolem judditi ak taalibe yi mbokk yi xam ngeen ne jataay bu tedd bii ñu koy amale fii ci bayti buñ koy def am na xew-xew bu màgg buy jub si muy ñaar fukki fan ci weeru muharram di bis bi nga xam ne nii ci la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba tànnoon ñëw dëkkaale ak boromam fii ci Touba waaye xam ngeen ne taarix dootu ko fàtte ndax ay dénkaane yu am solo yoo xam ne nii waxoon na ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi ko jëkk a wutu ci njaboot gi mu taxaw ko ba def ca lépp loo xam ne nii Serigne ba noonu la ko bëggee woon loolu tax na nag xam ngeen ne saa su bis biy jub si commission culturelle bi nga xam ne moo aju ci daayira wala mbooloo mi di diwaanul muridina lëkkale mboole munti këri Cheikh Mouhamadoul Moustapha yi di ko laltaaye ak a waajale ay waxtaani diine yu am solo xam ngeen ne nag loolu moo tax ñu nekk nag ci suñu ñaareelu jataay am yéene nag fas yéene dalal ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Seck féete ñu ndijoor ak Serigne Cheikh Fall Taïf ñu fas yéene waxtaane nag tomb bu am solo muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak njaboot gannaaw bi fi Cheikhul Khadim bàyyeekoo ba mu def lépp la nga xam ne ni Serigne bi santoon na ko ban taxawaay nag la amoon ci njaboot gi ngir bañ a guddal dañuy jëkkante ak waxtu wi jox suñu jëwrin Serigne Bassirou Seck mu daal di nuyoo ñu door a àgg ci Serigne Cheikh kon bisimilah. bisimilah bisimilah wa ma tawfiqi illa billah ku ñu déglu ak di ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam mooy salaamaaleykum wa rahmatullah tàmbali nuyu bi ak siyaar bi ci borom ëtt bi di Cheikh Ahmadul Mokhtar ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha gépp di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaan yàlla itam jotaay yi suñu borom dajale ñu ci ak tawfiixu sëriñ bi kon sëriñ Abdoulahi ñu ngi taxaw lu doon incha allah. jërëjëf Serigne Bassirou ci nuyoo yu am solo yi kon Serigne Cheikh Fall Taïf ni ñu ko waxee léegi rek ñu jox la kàddu gi nga daal di nuyoo ñu door a dugg nag ci tomb bi muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak taxawaay bi mu amoon ci njaboot gi ginnaaw Cheikhul Khadim kon bisimilah nuyoo. aouzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawirin wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe bi ñu seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax ni ñu ko waxee ci pàkk bu tedd bii ngir waajal bis bu mag bis boo xam ne ni bis bu am solo ci yoon wi muy bisu bi Cheikh Khadim ñu bisee woon fii ci Touba ni ñu ko sëñ Ablaye waxee nag ñu koy lay taayale ak ay waxtaan yoo xamante ne bii dana gën a mën a fàttaliwaat nit ñi Cheikh Mouhamadoul Moustapha waaye ak wajurum woowee waaye ñu gën caa mën a jëlee ay bind nag yoo xam ne bi danañ ko tari ngir mën a waajal suñu ëllëg kon xamal loolu lenn la rek ci jataay bii bokk ci plateau yooyu incha allah sëñ Ablaye. jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf ci nuyoo bu am solo boobu xam naa kon dañuy desandi ci yow rek laaj bi ñu jëkk a samp ñeel tomb bi nga xam ne ni tànn nañ ko tey buñ bëgg na xam tey njaboot ban wàccuwaay la am ci lislaam sukkandiku ci alquran ak addis loo ñuy leeral foofu. waaw jërëjëf sëñ Ablaye njaboot de dafa bokk ci li nga xam ni lislaam jox na ko dayoo lool jox na ko wàccuwaay bu baax a baax a baax ci taxawee ko waaye saytu ko ngir mu mën a jof ca booy jof sit maanaam jof ak ànd ak ni ko borom bëggee woon ndax suñu waxee njaboot mooy ay jaam lan doon ay jullit mu mel ne suñu waxee njaboot nag la ñuy wax rek mooy kaleen jaboote nag kon mel na ni am na responsabilité bu rëy boo xamante ni bii su ko xamee ak bu ko xamut santeef na ko ci loolu yaakaar naa ni nga ko waxee alxuraan wax dëgg wax ci lu baree bari yoo xam ne bii day delloo nit ki ci mu bàyyi xool njaboot gi nga xam ni moom la jaboote loolu nag yaakaar naa Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi waxtaane sàmmonte woon ak moom lool ndax moom ñëpp xam ne ay jëfam ginnaaw dafa waxoon ni moom ak jub rek moo ko doy ak njub nag ku ko bëgg a tànq faw da ngay dellu ci alxuraan waaye da ngay dellu ci hadis loolu nag kon moom moo taxoon mu bawoon xel ak njaboot lool waaye maanaam nag teg ko ci njàngaleem lislaam muy ci njàngaleem diine loolee nag boo demee ci alxuraan da nga cey fekk ay ayat yu bari yoo xamante ne bii
day bàyyiloo xel nit ñi rawatina jullit ñi importance gu ak njaboot am importance waaye taxawu guñ leen war a taxawu nga xam ne kon day mel ni njaboot dëgg-dëgg ngir mu mën a jof ca ëndaale lañ koy soxlaa day aaja ak taxaw loolee kon moo tax ay ayat yooyu baat a'uuzu billahi min shaytaani rajim suuratu tahrim da ngay fekk suñu borom wax naan yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara wal hijaara alayha al malaikatu xilaasun sidadun la yas'una allaha ma amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun maanaam suñu borom di wax ni yéen nit ñi kat na ngeen fegal seen ndax su waxee ahli mooy seen ñooñ rek mooy seen njaboot na nga leen fegal sawara ndax sawara soosi su tàng la maanaam doon doju tàng ca it ay malaaka yoo xam te ne bii maanaam ñu mën a mbugale lañ ca ñoom nag lépp lu ñuy def rek suñ borom moo leen ko sant kon bu ngeen bëggee mucc ci sawara kon na ngeen ci na ngeen fexe ba seen njaboot ngeen moytulu leen ko ca teg leen ci yoon yoo xam te ne bii danañ ca mën a jaar ba mën caa mucc loolu nag mel na ni bu ñu ko waxee day joxañ yu baree bari bu fekkente ni da ngaa bëgg a muccal sa njaboot ci sawara noonu ko laay yi waxee nag noonu nga maa demee ci xadis yu baree bari yu koy firndeel donte laay sax mën naa ni gën naa bari waaye da ngay fekkaat ci xadis yoo xamante ni bii day firndeel loolu alxuraan wax ndax xadis bii nga xam ni moom la jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu muy wax ni maanaam dundal sag njaboot maanaam nga jël sa alal dundale ko sag njaboot wala nga jël sa alal def ko ci yoonu yàlla wala nga jël sa alal def ko ci fayal nit ki ay borom wala nga jël sa alal saraxe ko wala nga jël sa alal jox ko ay miskin nee na li muy am solo jël sa alal léegi financé ko ci sag njaboot nee na moo ëpp ab yool loolu kon la muy tegtale mooy importance gi nga xam ni ak njaboot am nga ko ndax yii ñu wax nii yëpp ñëpp xam ni yool bu mag a mag moo ci nekk waaye li muy bari ay yool sa alal ji nga jël dundale ko sag njaboot teg leen ci aw yoon Seydina Abu Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na la ci nit ki di amee ci ab yool doo ko amee ci yeneen yi mu wax nii yëpp waaye nga demaat benn xadis boo xam ne bii ibnu Mas'ud ba tey moo ko nettali xam naa ba tey du soreek bii ma wax nii foofa dafa wax ni nga jël sa alal def ko ci yoonu yàlla wala nga jël ko sa alal def ko ci ab xare ak yenn yu mel noonu nee na nga jël sa alal dundale ko sag njaboot ngir ñu mën a tege ci aw yoon ngir mën a jaamu yàlla nee na la ca jaam bay jëlee kenn du xam nan lay toll kon mu ëpp ab yool kon yi mu wax nii yëpp kon loolu la muy tegtale mooy waaye nag dundale gi ngay dundale sag njaboot sa alal mooy ngir ñu mën a tege ci aw yoon ba mën a jaamu yàlla kon loola bokk na ci yi nga xam ni ay xadis la yoo xam ne bii yuñ mën a sukkandikoo la waaye soo déggee benn xadis bii nga xam ni ba tey ibnu Mas'ud moo ko nettali ngir njaboot niñ ko war a responsabiliser nga xam ne day wax ni kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi léegi yooyu nag mu koy xàjjale di wax ni borom kër bu nekk maanaa mas'ul la an ra'iyatihi ci ak njabootam waaye di wax ni imam bu nekk mas'ul la waaye di wax ni soxna su nekk sax responsabilité bañ la jox ci sa kër maanaam responsabilité bi nga xam ne sa borom kër dala ko jox ci ak njabootam wala ci ay mbiram yooyu mas'ul nga ca te yii yëpp nag kenn ko ne da nga koy delloo incha allah loolu la kon day joxe ne Sëñ Ablaay maanaam ak njaboot dañ ko war a taxaw bu baax a baax njaboot nag mel na ni suñ ko dee taxaw dafa bari ay fànn yuñ koy taxawoo bi ci njëkk taxaw ak njaboot dara jiitu ci yar ko maanaam yar sa njaboot bañ tegu ci aw yoon boobu kon dara du ko ci jiitu bokk na ca it mooy nga xamal ko ndax nit it ngir mu teg tànkam ci aw yoon day xam waaye bokk na ci it maanaam nga tabax ay jikko yu rafet ci moom jikko yooyu nag bi ci njëkk mooy yow sa fànn bopp yow sa jëmmi bopp yaay defar sa bopp ba nga xam ne sa njaboot li muy gisee ci yow day doon jikko yu rafet day doon jëf yu rafet nga xam ne maam du mën a roy leneen lu dul loolu bokk na ci sax yaru njaboot mooy nga tànnal ko sax wajur bu baax maanaam am njaboot gu baax bokk na ca
nga tànnal ko waajur bu baax ngir bu ci jógee moom it mën a am référence wala mën a am cëslaay lu mën a tegee ba jaar ci aw yoon. bokk na ci sax bu bëggee njaboot gu baax it di leen tàggat ak di toppatoo seenu wér-gi-yaram maanaam ndax nit fi ne mën naa yonjox ba tey lañ bëgg ci moom dëgg-dëgg mën naa bañ a am te la koy waral mooy ak ñàkk wéram. bokk na ci it maanaam nga yittewoo sa njaboot ci seen déplacement ku ñuy àndal lu ñuy def ak lu ñuy wax loolu lépp nit ki da ko yittewoo ngir mën a teg ak njabootam ci aw yoon. yooyu kon sëñ Ablaye yenn la ci yi nga xam ni mas na koo jël cëslaay ci ku bëgg ubbi ak njaboot way laa nga am njaboot gu baax mënoo cee ñàkk a taxawi nii ginnaaw bi nga xam ni alxuraan wax na ci ay ayat yu baree bari kon jox na ko importance kon day mel ni taxaw ak njaboot farata la kon ñàkk a taxaw sa njaboot day mel ni nit mën na caa jëlee bakkaar mën na caa jëlee sax mën na caa jëlee mbugalum suñu borom ndax ginnaaw yonent bi alayhi salaam wax na ni ku am ñetti doom yu jigéen taxawu leen di leen toppatoo bañ am borom kër te yàlla dogal mosuñoo mooy yàlla ba am borom kër suñ borom am lu ma ca warlul loolu kon na nga ciy déggee ni comme ak njaboot nag ca taxawoo leen ba ayib am ca kon noonu nga ci amee bakkaar kon daal xam ne sëñ ci tënk loolu daal mas na ko juddee loolu nag Cheikh Amadou Moustapha nag kon taxawaay bi mu tax mën a ki nga xam ne moom lu muy def lépp ci diine la ko teg ginnaaw bi mu ko tànqee ci alxuraan ak sunna kon nag moo tax nag mu taxawee nii ni mu taxawee njaboot gi ba kenn ko ne mën a jaar ci yoonu Cheikh Ablaye. macha allah Serigne Cheikh Fall Taïf noonu nga ko waxee rek xam naa bunt boobu la ñuy ubbi door jox kàddu gi Serigne Bassirou Seck waaye dañuy def benn résumé bu gàtt rek ci li nga xam ne nii traité nga ko muy importance ak wàccuwaay bi nga xam ne nii njaboot am na ko ci l'islam nga sukkandiku ko ci alxuraanul karim ak hadis kon mel na ne ab responsabilité la boo xam ne nii gàccu na ci ndoddum képp koo xam ne nii rek am nañu la suñu borom booleel. xam naa ne bu ñu waxee njaboot mën nañ koo partager en deux parties njaboot gi nga xam ne nii suñu borom dafa dogal mu meññe ci yow ak ñi nga xam ne nii yaa leen yilif ci njaboot loolu dinañ ci dëkk kon sëñ Bassirou bu ñu ñëwee ci thème ci tomb bi daal di sukkandiku ci li nga xam ne moom la Serigne Cheikh Fall Taïf wax dañuy daal di ñëw ci Cheikh Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha gannaaw Serigne bi taxawaay boobu nga xam ne nii am na ko ci njaboot gi nga xam ne nii moom la ko Serigne bi booleel muy njabootu boppam loo ñu mën a baaxee foofu. jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf sëñ Cheikh ci tomb yu am solo yi nga xam ne andi nga ko mu mel ni nit nag bu fekkee ne daa am lu muy waajal la ca jiinu mooy fondement Cheikh Mouhamadul Moustapha nag ñu wutal ko fondement bu dëgër ci aw askan waaye wutal ko fondement bu dëgër ci xam-xam tànnal ko néegub ngor tànnal ko néegub jom tànnal ko néegub fit yar ko boole ci kon kooku li nga xam ne moo war ci waajtaay Cheikhul Khadim waajaloon na ko sëñ bi am ay ponk yum tënk ci yoon wi yoo xam ni sopp da caa bokk tuuba li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati nga xam ne cofeel dafa bokk ci li ponk yoon wi Cheikh Mouhamadul Moustapha amoon ko lool ci Cheikhul Khadim xam nga Seydina Abou Bakrin Saddiq li tax mu raw ci mboolem sahaaba yi yonent bi daf ne woon du julli gu bari du koor gi bari walakin qarra fi sadrihi lu na ci xolam la lool nag mooy soofeel ga daana waxit ne man araada an yansura maytan yamsi fawqa sira fal yansuri ila abi bakrin ku bëgg a xool aji dee juy dox ci kaw suuf na xool Abou Bakrin Saddiq bëgg gi mu bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wàjjoon res bi ba nga xam ne buy wax ay seel da lay xeeñ ngir bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kon cofeel googu Moustapha da ko Tuubaa mënatu muñ waaye nag lépp mu lalu ci xam-xam ndax cofeel bu àndut ak xam-xam noonu bu xam da koy gën cofeel googu nag moo tax gannaaw Sayxul Xadim bi nga xamee ne andi nañ ko Tuubaa ca nam ko bëggee woon digaloon ko Cheikh Moustapha ba noppi maam Thierno bi mu ñëwee daf ne woon sëñ Tuubaa ab jullit la ab jullit bu fi ñëwee dañ koy miraas sëñ Modou Sall lam ca teg mooy kër lu ne mën naa taxaw ba mu des njël la njëlli nañ ma wax ñaata la ma fay ko daa dafay njëlli li may njëkki nag ci njabootuk boppam ak njabootuk sëriñ bi fay njëlli ba mu mat ca la ne liggéey baax na lool ñu tàmbali ne di dunde li woon ci kër gi ba mu jeexee nee na bàyyi woon na fukki tundooti sàq mu jeex ma bojjaat meneen andi ba mi laata ba dugub jooju laata njeex dugub ñoraat na daal di yiir magi bar sàq yi ba kenn du leen fekk fañ nekk te loolu leen war daan leen fa fekk loolu mu taxaw ci njabootu sëriñ bi ñi ci mat a jàng ak ñi ci mat a làddanti moo ko defal boppam
mel ni mooy seen waajur cofeel gam amoon ci seen waajur mu séddale ko ci njabootu sëñ Tuubaa gi fi nekk kenn ku nekk la war ci yow ci taxawaay mu def ko ba mu sëkk loolu nag addina dana ko laaj jamono yi nu toll ndax bare na luy am loo xam ni mag mu déggalul waajuram su bëgg yilifi rakkam ñëpp xam nañ ni mënta nekk waaye ku déggal si waajur boo bëggee yilif say rakk mu sotti kon loolu ñu bari war nañ ci jànge Abubakar Sadiq la ko taxawoon mu yilif sahaaba yi daa déggaloon Yonent bi alayhi salaatu salaam bëgg ko bëggeel goo xam ne kenn dëbb ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha it noonu la meloon ci Cheikhul Khadim ba tax li manoon ci jaboot gi mu def ko ci wàllu yar ñi nga xam ne moom la yaral boppam moom Serigne Touba ak ñi sëñ Modou Sayer mënoo leen a xàmmee moo sëñ Blaat daan wax ne lu leen naqari ci man na ngeen ko lu leen neex ci man ak lu leen naqari ci man na ngeen ko gërëme Cheikh Moustapha ndax lu Cheikh Moustapha ko ci def bokk na ci ak matam bi nga xamante ni bi ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtala bokkoon ci ñi gën a néew ay at ci jamonoom bi mu jàngee ba ñëw amutub dëkk bu mu sanc boppam Touba Kayel mu nacc ko sanc ko 1922 moom la fa tuxale doomi boppam yóbbu ko Madina jël Touba Kayel jox ko Cheikh Mouhamadul Mourtala sëñ Abdoulaye naka noonu bi nga xamante ni bi dem na ba war a amub dëkk dafa jël kàbbu gay ko fa ci doxal la ko Serigne Touba dénkoon juróom yooyu ne ko bu ma fi jógee nag ma yóbbu Touba te bu xaddam nag ma taxawal njaboot gi te buñ jooy baay bis bi ma fi ñëwee saa bu delsee nag ma woor ru yëpp ñu daja fi sama dëkk bi nag ma fi taxawal jumaa na nga ma saytul sama dëkk ba mu nekk ci loxo ñi ma fi nekkal juróom yooyu Cheikh Moustapha réussir na yëpp gannaawam loolu nag ab xam-xam ak fit akum xel ak njàmbaar moo ko may waaye bu ëppoon mbaa mu yaafus mbaa mu ragal dana ci am loolu dana ci manqué kon loolu moo tax buñ ko woowee Kamal lu mënu lay doon njabootuk boppam gi yar na leen yar boo xam ne bii ñim yar képp mën nañu yor àddina boo njëkkee ci ñaari doomam yi nga xam ne ñooy ay taawam am nañ melokaan boo xam ne njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp bàyyi woon nañ leen xel ngir seen melokaan Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak Serigne Mbacké Madina moo leen tërbiyal boppam yaral leen boppam ba noppi nag xamal leen lan moo di murit ndax nit mën naa jàng ba bari xam-xam waaye dana am lu mu umpale ci murit gi waaye loolu lépp da koo def ci ñoom ba taxoon ñoom it ñu mën a yor àddina Cheikh Moustapha bokk na ci xam-xam bi nga xam ne moom lay def ci nit ci kattanam ba nga mën a yor àddina mooy da koy tàmmal teraanga yar ko ci teraanga ba nga xamante ni bi fu mu mën a nekkati nit ñi rek a fay ne ndax daana wax ne boole nit ñëpp so leen ci mel ni mbedd nay mbeddum teraanga Cheikh Moustapha bokk na ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci gannaaw njaboot gi képp koo xam ne kii war ngaa lu la sa waajur waroon defal ci taxawaay def na ko ba mu mat sëkk ndax daana wax ne kenn ku nekk ka ngay dëkkaale maa koy seetal saa bopp waaye duma la bàyyi nga wëral ko sa bopp ndax keneen koo fi indi day yor doole Sëñ Tuubaa ak xelu waajur mu jigéen moo tax ñëpp moo leen taxawu ci fi leen Sëñ Tuubaa waroon a féete kurut Cheikh Mouhamad Fadal doo Cheikh Mouhamadul Amin doo Sëriñ Abdou Borom Dër bi doo Sëriñ Basiru la war ceew lépp Cheikh Moustapha moo ko def moo tax wax nañ ne soxna Astu Gaawaan toog diir bu yàgg defe ne Sëriñ Tuubaa Sëñ Modou Sa kenn la ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi ndax loolu la leen daan wax Sëñ Saaliwu ba mu ko jox këram gi ci Mbuur daf na ko dogal ma ne ñoo bokk dogal ma ne taalibu Sëñ Tuubaa laa mu nangul ko loola waxoon na ko ku mel ne Cheikh Mamadou Fadel loolu lépp daa leen ñemeloo boppam ndax kilifa day ñemeloo boppam ak njabootam bañ mañ koo di soxla loolu Cheikh Mouhamadul Moustapha amoon na ko ci moom yiir leen nag ba jenn lor du jóge ca gannaaw di leen fekk fañ nekk yiir leen ba jenn lor mënta jóge feneen fekk leen fañ nekk loolu bokk na ci li kilifa mënal morom ja li kilifa mënal ak njabootam Cheikh Mouhamadul Moustapha defoon na ko ci gannaaw Cheikhul Khadim ci njaboot gi naka noonu itam kenn ku nekk moo saytu sam njàng sama waajur moo ma wax ne ma Sëñ Tuubaa Sëñ Modou Sa moo jàngal Sëñ Mourtala mi bari saala nee na mas nay séddale reer bi ca Taïf ñu ne ko Mbàkke teeñ koy jox nit mu di ko séddaleel te nga nekk ci yeneen yitte mu ne damaa bañ jox ko wërta am ak xañ ko war a am sama baay moo ma wax ne ma moo ma téyel alquran ma tari maag Sëñ Ibra ab sëtu nee na ma lii ci moom laa ko gisee téyel ñi mokkal di jàngal nit ñi xam-xam
di jiite ca jàkka ja di séddale leeral bi sa bopp nee na kenn nettali moom moo ma ko defal te nee na ma itam lu ñu la mën a wax ci moom man ngi alxuraan moo ko raw ndax maag sëñ Ibra Absatu la boole di téyalandoo te bi sëñ Ibra Absatu gagee ñetti yoon daf na ko da ngay beq jiwaat nee na sama baay nee na lii moom tàqat sëñ Ibra Absatu kon kooku nit la woon koo xam ne kii buñ la wanee jëmm ji da ngay def ne dund na juróom-ñaar fukki at te 59 ans la dund mooy mësta nappalu macha allah yitte jooju nga xam ne moom la joxoon ndénkaani sëñ Tuubaa ak njaboot gi taxoon na 1943 bi mu wéradee bi sëñ Basiiru tàggu ko ne ko damaa bëgg andi ñu saytu yaram bi docteur yi ba ñëwee lañ koy wax mooy kii daa nelawul amul benn maladie bu ne ci yaram bi ñu demee ba bind ordonnance ba jox sëñ Basiiru mu ne ko sa gars yi lu ñu wax mu ne ko nee nañ ami woo jàngoro de waaye da ngaa néewul mu ne waaw wax nañ dëgg de ko baax ki bi fi jógee léegi néew ma jàng bat guddi te loolu lépp yitte yi mu amoon diggam ak boroomam ak yitte ji nga xam ne amoon na ko waroon na ko ci njaboot gi ak ndénkaan sëñ Tuubaa li ñu ko dénkoon tax na sëñu tëdd dina la macha allah kon sëñ Ablaye ñu ngi taxaw foofu ba ci kanam incha allah jërëjëf Serigne Bassirou Seck ci tomb bu am solo boobu mu mel ni mën nañ ci dégg ne Cheikh Modou Moustapha li nga xam ne ni def na ko ci taxaw njabootuk Serigne Touba ak njabootuk boppam ginnaaw bi Serigne bi ñibbi aljana mën nañu wax ne lépp lu yittewoo defal na leen ko moo xam muy jàng moo xam muy dëkkal leen moo xam muy taxaw leen ci anam yépp ba nga xam ne ni keneen képp kum ci doon feneen foo dem rek jëmmi Cheikh Mouhamadoul Moustapha ngay daal di gis loolu yaakaar naa ne indi nga ko ci say biiri kàddu waaye niñ ko waxee léegi rek xam nga bu ñu waxee taxawu njaboot wax nga léegi njabootuk bopp ak njabootuk Serigne Touba waaye nag murit yi nga xam ne ni ñoo toppoon ci Serigne Touba moo xam muy seex yi moo xam ñeneen ñoom ñëpp mën nañ ne am na taxawaay boo xam ne ni itam Cheikh Modou Moustapha taxawoon na kon sëñ Cheikh Fall ginnaaw taxawaay bu am solo boobu nga xam ne ni gis nañu ne Cheikh Modou Moustapha amoon na ko ci njabootam boppam ak njabootuk Serigne Touba taalibe yi nga xam ne itam ñoom mën nañ leen a boole ci njabootuk Serigne Touba ban taxawaay la Cheikh Modou Moustapha amoon ci ñoom ba tey jii ñu gis réalisation yu mag yoo xam ne ni xëy na taxawaay boobu moo ko waral mën nañ cee tudd jumaa ji ak yeneen yu ñu demee. waa jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf Cheikh Modou Bassir waa xam nga foofu moom dafa mel ni loolu Cheikh Mamadou Fadel waxoon rek waaw Cheikh Mamadou Fadel dafa waxoon ni sos moom jeex na nee na lépp lu mat a sos magam ju baax ji sos na ko ñoom dañuy sof rek ndax njabootu li ñu ko waxee muy xam nga njaboot it lislaam dafa yaatu lool ndax man nga xam ne képp koo xam ne bi ak kilifteefam ci yow la nekk kooku sa njaboot la bokk. Cheikh Moustapha nag dafa mel ni bi fi Cheikh mi jógee dafa defaat beneen taxawaay boo xamante ni bii yoon yi mën ko woon a ñàkk maa ci njaboot gi ca loolu ba fi ñu toll nii may na wax ne loolu mooy dox ndax Cheikh Moustapha ni mu organisé waatee yoon wi maanaam boo ko tàmbalee ci comme ni sëñ Bass ci ak njabootam boo ko génnee waaye tàmbalee ko ci seex si nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bi Cheikh Modou Moustapha dafa taxawaat taxawin boo xam ne ni bii tey kenn ku ci nekk fa sa waajur nekkoon fexe ne ba samp la fa waaye di la dimbale ba la sa waajur doon tekki ci Seexul Xadim mu dimbale yow ba nga mën koo tekki ci yoon wi waaye nag la ko jiitu nag mooy ak tarbiya kon dafa mel ni Cheikh Moustapha ak tarbiya sax dafa mel ni moom maanaam façon tarbiya bi mu doon maanaam bi muy tarbiya bu bees la buy door a génn ca mën a xam ba fi mu toll ñuy wax ak yéen modèle boobu moo doon tarbiya képp kuñ ci tarbiya rek da nga ràññi ko muy ci moom ba ci taawam bi ba ci daara yim sosoon seen comportement seen ñu doxeen nga xam ne da ngay silvisé ku la gis xam ne yi mi ab donc ab daara nga waaye da ngay silvisé ba pare nag doon ko dégg diine doon ko dégg murit gi maanaam loolu ba fi mu toll nii da cee ràññi ko maanaam moom ni mu ko organisé woon ku ci laal ci moom rek da nga ciy wuuteeg ku ci laal ci moom kon loola mooy ak taxaw ñi nga xam ne maanaam ay seex lañ comme ni ma ko waxee woon mu taxaw leen ba tey ban ngaa wax ni li nga xam ne moom lañ xam ci yoon yi muy gépp kilifa gu fi jóge ñu fexe ba sa taaw taxaw la maanaam wuutu la loolu ci organisation Cheikh Modou Moustapha la ca it mbokk yi loolu bu fekkoon taxawoo ko woon noona luy naqari lijjanti lay doon ndax nit it nag ngir mu topp rakam loolu moom daa mel ni Cheikh Khadim lañ ko mas a gis ak Mamor Diarra waaye day mel ni yombatut waaye taxaw gam ca taxaw moo waral tey léegi ñëpp a xam fi ne su ko fi kilifa jógee rek kan moo fay toog waaye moo def ca beneen taxawaay nag kilifa ga nga xam ne tey jii nii moo war a toog moo tax néew na fi ne tey nga gis ci yoonu murit koo xam ne ab taawam ma nga ci këram déedéet dana ko génne ngir ñu formé ji ko formation yoo xam ne bi fi ne tey jii nii
yàlla na mais saa ba fa kilifa génnee dana ma ñëw taxawaayu kilifa ga ci xam-xam waaye ci taalibe waaye ci ak mat kon loola taxawaay la bu am solo boo xam ne bi Cheikh Amadou Moustapha def na ko ci ñi nga xam ne ñooy ay taalibe waaye ci ñi nga xam ni mas na ko tuddee ak njaboot waaye muy ñuñ ko jox ñooñu Cheikh Amadou Moustapha da caa taxawaay boo xam ne bi fi ne képp koñ ko jox ba nga jógee fi boo demee fa nga jógee woon yow ab ràññikuwaay ngay doon ca loolu mën nga koo tàmbale ci ay turandoom Cheikh Amadou Moustapha képp kuñ ko tuddee jox la ko yàlla defal la ko tawfeex ba ñi ci ëpp wóotu nañ seen wajur ca kenn ko ne ba nga demee ab lamp nga fa nga nekk ca loolu fa nga ko jëlee mooy ci Cheikh Amadou Moustapha noonu ko suñu Basiru waxee Cheikh Amadou Moustapha Fallu nettali na ko nee na Cheikh Amadou Moustapha ci la gisee kilifa goo xam ne bii tey mooy jàngale mooy jiite mooy séddale waaye nga xam ne lépp moom da koy def nga xam ne képp comme tàggat boo fi jógee loolu lépp da nga koy man maa ngi jëlee ci sëñ Moustapha Béto yal na ko yàlla dolli leer moom yàlla dogal na ma ziyaar jën ko benn bis mu dema xamal bi yàlla dogalee mu bindu ab kaamil ba di ko andil Cheikh Amadou Moustapha wax na ma kero ñaari doomi sëñ Moustapha yu mu fa fekk sëñ Aliou la wax ak sëñ Mahamadan Xarilo waaye ne bi mu nuyoo ba noppi da leen a woo ni leen kaay leen ñëw ak seen doomi baay ji daal leen nag kii de gis ngeen ni mu andi daal leen yéene lu mel nii laa bëgg bala ma leen a gisati ngeen def ko loolu Cheikh Amadou Moustapha Béto moo ma ko nettali kon njaboot gi nga xam ne képp kuñ ko jox def na ci yow wàccuwaay woo xam te ne bii moom ni mu taxawee ci kanamu njaboot Cheikh Khadim gi ca mat leen sëkk yow boo demee fa nga jóge woon noonee ngay mel ba ci ni ko suñu Cheikh Amadou Bassir waxee njaboot gii nga xam ne ñooy njaboot Cheikh Khadim gi xam nga taxawu njaboot sëñ Ablaye dafa am ay fànn yu ci nekk xam nga nit ki dana taxawu njabootam bëgg leen ba am la sa bopp ak njabootam bëggee def du leen ci génne ngir ak bëgg Cheikh Amadou Moustapha nag dafa matoon ba nga xam ni képp koo aju si njaboot gi saa boo gisee bëgg ngaa def loo xam ne bi jàpp na nii gënut dana la si jëlee kilifa gu baax nett leen ni Cheikh jàng na cam bokk ak moom wajur bi mu jàngee ba noppi daa bëggoon a ni day jàngi faneen mais bi mu tàggoo Cheikh Amadou Moustapha da koo jox ndigal ni ko na toog bi mu toogee yàlla dogal na ca toogaay boobee ca la ko Cheikh Khadim njëkk a feeñoo ca la ko njëkk a feeñoo sanc ab dëkk am turam ko tuddee Cheikh Amadou Moustapha xam ne ko turoo dafa diis soppi ko tudd ko waneen tur loolu kon bàyyi xel ci njaboot ak sàmm ko moo ko waral ndax ñaar yu yëpp benn bu ci ne bëgg njaboot mën naa tax maanaam mu bàyyi mu jàll ba mu ko ne day génne dem jàngi ci biti mën na ko demal wala ba mu tudd sancee ab dëkk tudd aw tur mu bàyyi ko ca mais kon dafa am matu sëkk goo xam ne bi lim lay bëgg ak li muy bëgg loolu la neex loo jàpp ne lii moo gën ca lay jaare ni ko Cheikh Ahmad sëñ Bassir waxee loolu soxna may nettali na ko ngir taxaw gi mu doon taxaw njaboot yi nee na ñoom jàppoon nañ ni Cheikh Modou Moustapha seen taalibe bàyyi la loolu nag yemalewu ko ci njaboot gi mbokk ak Cheikhul Khadim waaye ay rakam maanaam li bëgg wax mooy doomi Cheikh yi laa bëgg a wax ak taalibe yi kon ñëpp la yemale woon ci fas yéene leen a jofal ca kenn ku ci nekk bu leen di jofal ci Cheikhul Khadim maanaam na Cheikhul Khadim bëggee woon nu mel ni danañu mel ca noonu mooy ni li suñu borom bëgg mel ni ci ab jullit mel ni ab murid saadix mel ni kon taxawaay wala Cheikh Moustapha amoon ci njaboot Cheikh Ablaye. macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf kon mu mel ni foofu leer na nañ kon sëñ Bassirou dañuy dikkaat rek ba tey ci tomb bi waaye xam nga bu ñuy waxtaanee tomb bu toll nii ak fi jamono toll du ñàkk nag ñu jël ci njàngale mu mel noonu ñu jël ci jëf ju mel noonu ñu jël ci jëmm ju mel noonu muy Cheikh Modou Moustapha taxawaay bu am solo boobu ñu daal di koy déggatal waa jamono ñu daal di koy indiwaatal waa jamono ndax wax ngeen ko léegi kilifa yemul ci ki nga xam ne ni rek dafa wala kilifteef yemul ci ki nga xam ne ni rek dafa bàyyee ko ci yow buñ ko jëlee ci mbirum àdduna ki nga xam ne ni moo jiite réew mi ci benn côté ñun ñëpp ak njabootam la ay ministre am ñun ñëpp ak njabootam lan nga dem ci beneen côté bi kon yaakaar naa ne jot na sëkk nag ñu daal di ñëw ci tomb bu am solo bi royee ci Cheikh Modou Moustapha ngir nag indiwaatal ko askan wi ñu xam lan mooy responsabilité diggante ki jiite wala ki yar ak ki nga xam ne ni mooy yaree. jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf sëñ Cheikh ci jotal gu am solo bi mu mel ne Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa jàppoon ne taalibe bi sëñ Tuubaa yëpp moo leen war a yor seen dund moom la war seenam paj moom la war seen lépp moom la war. ba tax na sax ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu mu daa laaj daa wax ñi dëkk Tuubaa moom daanaka daana leen xaw a wàcc léeg-léeg waaye ci mën a def nuurun ala nuurin la
loolu yi nag ndigal la Sëñ Tuubaa la ci moom ndax ñu ma wóolu seeni wax ñu nettali ma ko nga xam ne sama waajur moom ma nettali ma bi mu sancee Touba Kajoor 1922 dafaa ñëw bëgg a dugg xalwa maanaam tàggu ji sëriñ bi ci njaareem ne ko damaa bëgg na tukki ci biir kër gi sëñ bi ne teg mu baamuwaat ko sëñ bi ne teg ba ci yoonu ñetteel mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko jaxasoo ak bindeef yi di xam seeni soxla da ci def la nga mën moo gën di wéet di jaamu sa borom muy benn ñaareel bi itam bi mu fiy nekk wutu sëriñ bi ñëpp xamoon na ne ay yére yombut dañ daan def ku fi mas a jógee mu jël am mbubbam jox la ñu sàngi la ko am kuñ mas a denc ba noppi ci ñami waxal mooy yoon sàllaaw day daanaka lu di ma sol day daanaka li ko tee des ci sama yére bëriwut waaye diir bu néew am taalibe bu dëkk Gàmbi andil ñaari piisi mbasin jox ab piisu mbasin jox ko mu laaj ko ne ko ndax jaar na fa mu war a jaar mu ne ko déedéet mu ne ko demal jaar la ko muy douane mu delluwaat ba foofa bi mu waxee kii nekk ci douane boobu tubaab bi fi nekk fa mu jógee mu laaj ko lu ko tax a ñëw mu wax ko mu yéemu ci kaddu gi ak jëfik ndigal gi ak ko gi mu bëgg njub ak nit ñi ni ñu bëgg àlal tam defi lii mu yëkkatiwaat beneen piis ne ko may naa ko douane bi ak addi ji mu ñëw ba mu ñëwee mu ne ko dénk naa li ak njub ak tegu ci aw yoon kon loolu lépp am njàngale lay doon moo xam ni danañ ci war a mën a jàppe ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ku mënoon a dimbale nit ñi la ku leen bàyyi woon xel la yëmale woon taalibi yi nag njabootu Sëñ Tuubaa mooy bàyyi boppam yi ko fi Sëñ Tuubaa bàyyeeloon ak lenn ci magi taalibi yi ku mas a jógee Kajoor di ñëw da lay wax ndax jaar nga am Cerno boo ne ko déedéet mu boole la nga ko jox ak lam am ne la dama yotal ma ko Baay Cerno boo jógee côté bii ne la ndax jaar nga ci maam Cheikh Anta boo ne ko déedéet mu boole lam yor jox la ko ne la demal kenn ku nekk dalaa teg fi barab ne bu ko fa kenn weesu di ma fi fekk si sëñ Blaat bi mu ko yóbboo Kàbbu Gay daf leen Sëñ Tuubaa ngeen ma doon toppe andi naa leen ko kon mi ngi nii bu dee ci wàllu taalibi yi nag maa ngi koy nettali sànq Baay Mor Seck mook sama baay ñoo bokk benn baay xëy na mbay mi xaw a doy kiimaan lool bi mu defee li mu def lépp këyitu ñaar fukki dërëm la dese mu xamul nu mu ko yóbboo addee parce que booba mag ñi buñ masaa bay ba noppi rek la ñu mën a am addee mu xeeb ñaar fukki yi nee na bi mu demee mënu ko ñàkk jox sëñ Manu Saa mu yëgg nuyu ko ne ko Mbàkke day ñu ngi jéggalu ndax addee jëleen daa tuuti lool mu ne ko tuub ko moor ne ko fay nga se ko mu ne ko waaw mu ne ko fay nga lemp mu ne ko waaw mu ne ko wutal nga waa kër gi luñ sol mu ne ko waaw mu ne ko luñ mas am na fa mu ne waaw mu ne ko xanaa xamul loolu boo ko defutoon man la war loolu boo ko defutoon man la war boo fayutoon se ko maay fay boo fayutoon lemp maa koy fay kon daa jàpp ne moom moo war a dundal njaboot gi wax nañ ne am nay jamono amoon na fi beneen oto bu ñu ko joxoon boo xam ni ci jamonoy 39 45 bi guerre bi déclaré dund bi manqué maanaam réew mi nekk ci crise mondiale benn colon ci tubaab bi nekkoon njaareem am ko mu wóolu mu ñëw mu ne ko bu fekkee mën nga fukki fan ak juróom yu ne nga jox ma oto sumul ma jox la oto bii ba nawet wàcc da ngay indi oto sumul ma joxe fukki fan ak juróom yu ne nga indi benn tubaab bi jubóog moom ci loolu ki ma ko nettalee nee na sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëñ Basiru bañ ko yëgee ñu jàpp ne lim joxe oto bi néew na biñ ñëwee di ci wax ak moom ne sëñ bi dana bëri dugg ci biir ab diir bëkk néeg ba fekk ko fa na ko day sëriñ Cheikh ak sëñ Basiru di ñu ngi toog ba tey ñoom mu daal di ubbiwaat bunt bi nee man kat Basiru damay bëgg a jaarale xanaa xamu leen di dimbale benn taalibi Sëriñ Tuubaa moo ma gënal oto bi dimbale xettali benn taalibi Sëriñ Tuubaa moo ma gënal oto bi boo seetee ba ci ñaan yi mi ñaan te kadarati dunya wa daaxat alal wara maanaam ñaan yi mi ñaan rek jullit yëpp lay ñaanal daal macha allah daana wax ne yàlla bu ma yàlla jëpp ci ñaan yi may ñaanal jullit macha allah macha allah daane boole wax ne boole nit ñëpp sol ci mel ni mbedd nay mbeddum teraanga foofu la soloon taalibi yëpp moo tax kenn mënu ko woon a muñ macha allah kon sëñ Ablaye ñu ngi jërëjëf Serigne Bassirou xam naa dañuy jëkkante ak waxtu wi ndax ñu ngi ñuy signalé kon sëñ Cheikh xam naa fi ñuy tëje rek yow itam ci diirub benn ñaari simili rek wax nañ ko sëñ Bassirou léegi tomb bi nga xam ne ni moom lañ doon traité lan la ci waa jamono mën a yóbbaloo rawatina njiit ñi nga xam ne ni dañuy yar seenu njaboot. waaw jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf Cheikh Amadou Bassir waaw Cheikh Amadou Moustapha de dafa mel ni yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa nekkoon njiit jàpp naa ni képp ku njiital jamono war nga caa jël bind ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam mën ngaa wax ne mooy kiy jiite waaye mooy atte waaye mboolem li ñuy soxla ci mboolem di soxla moo koy def takk sa ak yeneen ci aju ma jàpp nag lépp njiit fi ne loom si da ngaa doon njiitul réew wala njiit loo mën a doon yow it sa taxawaay mooy nii Cheikh Moustapha doon jiitee ak njaboot nag boo leen jiitee da ngay fexe ba la nga yor
nga fas ko yéene bokk ak ñoom waaye ñoom lañ yor nga bàyyee leen ko waaye ci sa der bii ni Cheikh Moustapha def nga xam ne dafa wax ne der bi moom daanaka da ko saraxe loolu njiitit nag taxawaay boobu la war a am ci ñi may jiite lépp loo xam ne bii ñi ngay jiite ñoo la ko gën a bëgg nga bàyyee leen ko kon damay wax ni képp kuy njiit nag sa kër lay tàmbalee nga doon sa njiitul kër sa njiitul gox ba ci njiitam réew war ngaa jël ay bind Cheikh Moustapha nam doon jiitee ndax jàpp naa ne képp ku taxaw ci taxawaay wala sax nga xaw koo jege ci nam doon jiitee ñi nga jiital ñëpp lay gërëm ñëpp lay sant ci dañuy am jàmm kon jàpp naa ni modèle la ci kuy njiit ci bàyyeeg nit ñi li ñu yor ca moom li mu yor mu bokk ak ñoom waaye bàyyi leen ab deram lu neex waaye na ko wax ca moom du wax kenn lu ñaaw kon loolu dañ ko maanaam ñun jamono lu ñu war a jëndeel Cheikh Moustapha ndax si Ibrahima jamono laaj na ko lool. xam naa kaddu yi ngay tëjaale. waaw xanaa di santaat bu baax rek di gërëm ci jataay bi ci ni nga xam ne noonu ñu ko taxawoo waaye di wax ni daal Cheikh Moustapha ab royukaay la ci anam yëpp boo xam ne bi jamono soxla na ko kon jàpp nañ ni modèle la ci anam boo ko mën a jël ngir ñu delluwaat ci moom ngir suñ dund gi ñu nekk mën a doon dund gu na tax waaye ñu mën a teg suñ tànk ci jaamu yàlla teg ko ci ndigalu sëriñ bi ba maanaam boo liggéey ñu mën a mucc ca ak njabootit ñu mën koo jof te bu ñu koy jofal la ci suñu borom bëgg ñu mën ko defaale kon noo ngi sant ñëpp di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam kon sëñ Bassirou yow it dañ lay jox rek nga daal di yëkkati sa kaddu yi ngay tàggoo. waaw jërëjëf kaddu yi day xam naa mooy ni ko sëñ Cheikh Fall waxee rek njiit ak kilifa bala nga koo doon nit ki mënu koo doon te ragal yàlla amut ci moom. nit ki mënu ko doon te njub amut ci moom nit ki mënu ko doon te yërmande ju bari amut ci moom waaye nit ki mënu ko doon te yar amut ci moom nit ki mënu ko doon te am xel nekkul ci moom waaye nit ki mënu ko doon te war ma nekkul ci moom mu mel ni yooyu yëpp nag Cheikh Mouhamadul Moustapha boole woon na ko ci jikkoom ji te makaarimul axlaax ci la nit mën a téye àddina ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daf ne innama bu'istu li utammima makaarimul axlaax li tax yàlla yónni ma mooy ma mottali tedd ngay jikko yi loolu nag mooy jéggal ko la tooñ jox ko lay xañ jokk ko lay dog loolu lépp nag mi ngi woon ci Cheikh Mouhamadou Moustapha moo tax bi maam Thierno nelawee sëñ Cheikh Awa Balla bi mu ñëwee bi mu diisoog moom ci wàllu kilifteef daf na ko boo demee say doomi baay ak say rak lu ñu yor nang leen ko bàyyee loo yor nanga ko bokk ak ñoom na nga nangu ñuy añ ci sa ñuy añ ci sa doole di reer ci sa der nañu añ ci sa doole di reer ci sa der loolu boo ko defee yilif ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Bassirou Seck jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf ci tomb bu am solo bi nga xam ne nii moom lañ doon waxtaane tey mu jëm ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak taxawaay bu am solo bi mu amoon ci njaboot gi ak mbooleem jullit yi gannaaw nekkook Serigne Touba Cheikhul Khadim fii ci Daara Dunya waaye ñu dégg ci ay tomb yu am solo yoo xam ne ni itam wala yeneen tomb yoo xam ne itam yaatu na ci lool ci fi nga xam ne foofu la jamono toll kon jot na sëkk nag ñu daal di delluwaat ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha amoon na ko rawatina nag ci ñi nga xam ne nii ñoom la doon yar kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jataay bi nag doon ñaareelu jataay bi ni ñu ko waxeen ci ak njëlbéen ngir waajal bisub ñaar fukki fan ci weeru muharram di bis bi nga xam ne nii ci la Cheikhul Khadim tànnoon ñëw dëkkaale ak boromam ci taxawaay Cheikh Mouhamadou Moustapha mu def ca lépp ba tax saa su bis bi dikkatee nag ñi nga xam ne dañooy aju ci diwaanu Muddina lëkkale mboolem munti këri Serigne Touba yi commission culturelle bi di ko waajale ci anam bi kon nag li benn jataay la di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo jàpp ci xarala gi moo xam muy caméraman yi régisseurs yi ak ñëpp ñi nga xam ne dañ koy yaatalaat ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ñu ngi koy def ba fexe fépp fu mbokkum taalibe nekk rek nga mën koo seetaan ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dox daje beneen ab jataay ci wàccaayu muharram 1444 2022 wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu